bisimilah asalaamaaleykum mbokk yi tey dañuy fas yéene eh, dawalal leen téere bi nga xamante ni moom lañ def ci Serigne Sam Mbaye ci ay xar baaxam te doomam ju sell ju baax ji maam Cheikh Mbaye waxoon ko. kon dañuy njëkkee ci laltaay gi kat ci turu yàlla lay tàmbalee saay wax ak i jëf lii ab téere la bopp gàtt nay bind waaye yaana lool ci dégg-dégg ak i njariñ dañu fee dajale yenn xar baaxi Serigne Sam Mbaye ngir ñu xam ne moom nitu yàlla la woon di wàlliw di yeesalkat doonul woon ab waaraatekat kese bu nu sooboon nag moolu ko waaye te yàlla tax gi ak bëgg ñëpp jariñu tax na ñu defee ko nii ngir liggéeyalee ko Serigne Sam Mbaye ndax moo wax ne ku ma defal lu toll ni wékkal ma sama mbubb maa la waralool aljanna. ngeen xam ne ba tey lépp lu ñu fi indi ci xar baaxam noo ngi ko tànqee ci kàddu yi doomam ju sell ju baax ji maam Cheikh Mbaye jërëjëf. bisimilah kon ñu tàmbali. bokk na ci xar baaxam mas naa wax ne ku ma defal lu toll ni wékkal ma sama mbubb maa la warloo ak aljanna. te booba maam Cheikh Mbaye doomam nee na man la ko doon wax. am na ku ñuy wax Aliou Mbeng Serigne Sam da ko wax ni ubbil ma sama bunt bii rek mooy waral sa texe yow. am koo xam ne fekkee na ko ñëw wax ko maam Cheikh Mbaye doomi Serigne Sam Mbaye nemaa ko fekkee ñëw naa ci Serigne Sam Mbaye ne ko man tamit sant ma loolu. Serigne Sam ne ko yow dama lay bàyyee ak sa Serigne bee. am na lu maam Cheikh Mbaye wax ci diggante boobu waaye dama ko daal liirut moo tax ma def ko ñaari xawsu maanaam ñaari parenthèse yoo xamante ni pour def ci ñetti tomb 3 points de suspension wala 3 points de suspension yoo xamante ni day wane ne moom dafa nekk lam ca teg jàpp ma ko moo tax ma def ko noonu. kon yow dama lay bàyyee ak sa sëriñ bee mën na lu ko raw. bokk na ci xar baaxam ginnaaw Serigne Touba dafa ñaanoon yàlla képp kuy def yeesal ci lislaam mu defee ko ci yoonu murit te Serigne Sam Mbaye ci yeesalkati diine yi la bokk jaare ko ci yoonu murit. bokk na ci xar baaxam mu amoonu jagle ndax maam Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye nekkoon nitu yàlla gu mag mi nga xam ne Serigne Touba bind na ci moom waaye yàlla da ko yónniwul woon moo tax ay mbiram yu bari dañu koy nëbb. Serigne Sam nekkoon na koo xam ne soññoon na maam Cheikh Serigne Touba soññoon na maam Cheikh Mbaye ci ganeem addunaam waaye waajuram wu jigéen wax na maam Cheikh Mbaye doomi Serigne Sam Mbaye ne bi Serigne Sam nekkee ci moom njëkk muy gane adduna maanaam bi mu tolloo ab diggante lépp lu war a xew ci jamono ji da ci daa teg bëtam. léegi nag bi Serigne Sam gane adduna mu dem wax ko maam Cheikh Mbaye Kabir mu mag ma mu ne ko ki nekkoon ci yow moo la abaloon ay gëtam ba mu ganee adduna la ko nangu. bokk na ci xar baaxam am na boo xam ne moom maam Cheikh Mbaye doomam moo ngi ànd ak Serigne Baba Aliou ak Serigne Abdou Salam. Serigne Sam ne leen maam Cheikh Mbaye doomam Serigne Sam ne leen kaay ma baaxe leen kaay ma xamal leen sunu borom ba mu bindee adduna ba saa di taxaw li fi xew ba wax na leen loo xam ne fii mu toll ak si nañu ci. booba nag atum 2016 la maam Cheikh doon wax lii waaye am na ci leneen loo xam ne wax na leen ko ak seegunu ci waaye mi ngi taxaw noo ngi ciy teg suñuy gët. bokk na ci la leen Serigne Sam wax te amagul lii nu wax ne yahudi ni leen buxtu Nasir defoon Zulqarnayni defoon leen ko Hitler na ko noonu dina am ku leen ko ñetteel waaye bu boobaa képp ku ko fekkee xamal ne at yu néew moo des ci àdduna mu tukki te loolu tàmbale na taxaw. bokk na ci xar baa xam jafe-jafe maanaam crise bi amoon ca tugal maanaam Europe crise bi am ci tugal 1992 la ko njëkk a wax ne ku am dara ca tugal na ko fexe investir ko Sénégal ndax des na at yu néew nit dina nekk maanaam Europe tugal paas ngir dellu si Sénégal te ko
lu ci bari ci li mu daa wax nag ci mbir yu nëbbu day mel ni ku koy kafe waaye ñi ko xamoon dëgg xam nañu ne lépp lu mu kafe amul sikk ne loolee moom dana am. bokk na ci xar baaxam am na ci koo xam ne doom la ci Sëriñ Saam, doomi magam la, daa jànge woon ci réewu Arabie Saoudite tax nag mu weddi lu bari ba ñëw nag di ko laaj ci mbirum ràmmum yamal xiyam. Sëriñ Saam ne ko ngir gën a gàttal képp ku ma laal doo lakk. allahu akbar. bokk na ci xar baaxam am na ku ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Diop wax na maam Cheikh Mbay doomi Sëriñ Saam ne ko sunu borom takkal na ma garaat boo xam ne ku ma gis texe, koo xam ne gis naa ko texe na. daan na wax naan sunu borom boole na ma ak Serigne Touba ba sama dund gépp dama koo jox addiya. gis ngeen ko. bokk na ci xar baaxam am na bis mbir xew ca kër ga, taalibe yu mag ya di ci werante. am na lu ñu bëggoon a saxal moom maam Cheikh Mbay doomi Sëriñ Saam da caa gàntu te moom dong nga ñàkkoon a ànd ca mbir ma. ca guddi ga mu gis Sëriñ Saam mu ne ko nangam ak nangam ak nangam. ku ci nekk ci ñoom Sëriñ Saam wax na ko la mu xalaat ca loola, xamal ko ne yaa nekk ci dëgg waaye diw dina def nangam te suba lay tàmbali. te bu ñu xëyee noonu la tàmbalee amee noonu. allahu akbar. bokk na ci xar baaxam am na ku ñuy wax Cheikh Gaye nettali na maam Cheikh Mbay mii bi Sëriñ Saam génnee àdduna ba am fan yu néew daa ñëw ci maam Cheikh Mbay mii mu jox ko caabi néeg ba. Sëriñ Saam daa fanaan ci dundam ngir mu fanaan fa ba ñu demee ba ay guddi Sëriñ Saam daa jàpp yëkkati ko ba mu taxaw mi ngi koy dégg muy ubbi bunt bi ba wax ko ci bitti tëjaat néeg bi ne ko fii waroo fee fanaan. allahu akbar. bokk na ci xar baaxam am na koo xam ne wayjur la ci maam Cheikh Mbay mi nga xam ne bi Sëriñ Saam di jàng ci këram la nekkoon ñu koy wax Ahmadu. lim ci teg nag ci diggante boobu lim ci teg dama jëpp ma ko moo tax ma defal ko ay ndax du lu leer moo tax te nitu yàlla kenn du ko wax lenn loo xam si lu leerul. diggante boobu dama ci def 3 points de suspension. ku ñu koy wax Ahmadu bi Sëriñ Saam dikkee Ndakaaru fekk mu xat lool mu jox ko ab néeg moom dong, ñi ci des mu dajale leen ci benn néeg. borom kër gi nag am jenn rakkam joo xam ne waaye lii ku ko mës a gis naka la ñuy mën a tëddee juróom benn ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar ñu jël kenn nit di ko jox benn néeg, waaye baax na damay bàyyi ba guddi fa muy fanaan laay fanaan. ñu reer ba noppi su Sëriñ Saam duggee tëj dina am kersa. ñu reer ba noppi mu xam ne su Sëriñ Saam duggee tëj dina am kersa di fëgg mu jiitu ko ci lal ba. Sëriñ Saam daal di dugg tëj bunt bi daal di tëdd ci wetam ba mu yàgg mu mel ni kuy nelaw fàtte lépp, waaye ci guddi gi daa mel ne day am lu yee nguur si ki fa tëdd. mu daal di song bunt bi fekku si caabi mu fekku si caabi ba mu yàgg bunt bi ubbeeku mu xool gis fa caabi mu ne baax na xamuma day jaay affaire xërëm xamu. bis ba ca topp mu ñëwaat ba ñu tëddee ba guddi mu làmb dajul kenn, mu taal lamp bi gisul kenn. te bi Sëriñ Saam di dugg di tëj bunt bi moo ngi ko doon dégg. mu daal di xool caabi ji gis bii yoon mu nekk ci biir néeg bi. mu daal di ubbi bunt bi taal lamp bi gisul kenn, mu ubaat bàyyi caabi yi ci biir. mu jékki-jékki mu mel ni dafa am lu tëdd ci wetam ci lal bi, mu yeewu taal lamp bi gis ko mu tëdd. mu ne ko foo nekkoon mu wax Sëriñ Saam ne ko yow foo nekkoon. Sëriñ Saam ne ko fii rek laa nekkoon. nguur si ne ko déet man taal naa lamp bi xool naa la ci néeg bi nekkuloo fi, génn naa xool naa. waaw am na lu mu fa waxaat ci diggante boobu waaye léegi moo tax ma defaat ko ñaari parenthèse. nan nga fexe ba dugg. di ko Sëriñ Saam tontu nag maam Cheikh Mbay nag nee na ñemewu ko wax moom ñemewu ko nettali. waaw
bokkoon nag bii mooy mujj ci li doon bind li ñu bind ci téere bi mooy bokk na ci xar baa xam ku fi mas a nekkal Serigne Touba am na cër boo ko séddoon loolu rek doy na firnde ku fi mas a nekkal Serigne Touba rek moo xam muy Serigne Fallou muy Serigne Mouhamadou Moustapha bu ko fekkee na ko jamono jooja Serigne Mouhamadou Moustapha Serigne Fallou maam ñëpp rek. am na bis ñoom maam Cheikh Mbaye siyaare ji Serigne Saliou mu ne Serigne Saliou Mbacke mel na mu ne leen su ngeen demee ngeen ne seen baay maanaam seen baay Serigne Sam Mbaye la jublu namm nanu ko ca fa ñu daa gisee ca kaw lii nag waxi baatin dëgg la kon nag mbokk yi lanu leen a bëggoon a baaxee ci xar baaxee Serigne Sam Mbaye yeesalkat bu mag bi yàlla nañu ko yàlla doole fayal te taas nu ci barkeem Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah